Attention, coup bi lay moytu droite ba ñi ngi xex dor mu daanu ma naam pigila pigila ñi ngi xex tapante na ndey sam xalé bëre nañ bëre bu metti metti boy bawol dor na ñak japp na boy bawol japp na xex nañu bëre nañu attention ñak war na ko ndamba boy bawol war na ko ndamba boy bawol war na ko ndamba boy bawol attention boy bawol boy bawol boy bawol boy bawol dan na ñak jarri ñu.